asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbooloo bi fi teew yëpp di jiital suñu nuyoo xalifa bi Cheikh Seydi Mouhamadul Basir ak rakkam yi Cheikh Mouhamadul Habib ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem njabootu si rajo Mandaw gi yëpp di nuyu muqaddamam yi di nuyu mboolem taaliba yi di nuyu jullit yi fu ñu mën a nekk ci àdduna di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wu màgg bi xam ne yàlla dimbali nañ ñu commencé ko ci jàmm di ko woor ba toll fii di war a jeexal di ñaan yàlla mboolem dële bu mu dële ci weer wi nañ dajeeg moom ci mbaax ak yàlla ak yërmandeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di amati mbégte mu yaatu ak kontante gu yaatu ak yaakaar gu feddleku jëmale ko ci alaaji Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Nin Muntaxa moom si rajo Mandaw ci taxawaay bu am solo bi muy taxawee jëmale ko ci tafsir bi lu mat ñetti at ñu ngi ci ànd ak moom mu koy def ci xanam boo xam ne xanam bu rafet la comme ni mu ko waxee dëgg la ku xamoon ñëw teew sa xam dolleeku na ku xamutoon ñëw teew xamal na la jotaay boo xam ne nag ki xamoon daf lay dolli ki xamutoon mu xamal la jotaay boobu neelul jotaay bu am solo la kon ñun liñ bàyyi suñu soxla ñëw teew fii loolu amul rëccu ci àdduna amul rëccu ci àllaaxira jotaay la boo xam ne bokk na ci jotaay yi taaral dëkk bi di taaral place bii ndax lii moo ko sos Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu suñ toogee fii ci palaasam di fi tafsir alquran ci anam boo xam ne mooy xanam ba mu ko daan defee rek dara soppeeku ci Cheikh Mamadou Moustapha mi dañ koy ñaanal yàlla mu am fanu gudd am kattan am dëgër yàlla yokk xam-xamam waaye kontaan loo nga ñëpp seen xel dalaat na ñëpp seen yaakaar beesaat na ñi teew fii ci place bi ak ñiñ fi teewal te mooy kilifa gi ak njaboot gi topp seeni tànk ñu toppoon tànki Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ñi fekkee woon démb fekkee tey xam nañ la woon démb rek moo fi ne ñi fekkee fu doon démb te dégg démb fekkee tey xam nañ ne changement amul xanam bii mu koy tafsiree si ñi dàq tafsir si àdduna si la ko yàlla boole te loolu bettul kenn ngir maamam Seydi El Hadji Omar Ndaw lim xam si alquran xéem na ñooñu alquran li ko yàlla defal si alquran dégguñ ko si ñi ñekk ña ak ñam tolloo woon ba léegi dégguñ ko façon bi ko yàlla xamalee alquran si façon bu tumaranke la gox bi ko yàlla xamalee alquran gox la boo xam ne alquran tumaranke woon na fa dëkk bi ko yàlla xamalee alquran lu ko jiitu dégguñ ko fa baayam maam Aliou Daawa keroog bañ déggee na kaang xam na ndaama am na kaang mu ko weddi ne manta ne ndaama kaang mënu fay ne nit ñi dañuy wax rek danaa dem ndaama su ma demee kook jàngi ba yàlla dogalee mu dem ndaama ñoom ñaar ñuy jamoo dalee bàqara ba xalaata xaalal insaan foofu lañ xaajale ko moom moo waxal boppam ne maanoon su ma ñëwee yaay jàngi waaye man maay jàngi kon si baayam la mbir mi dalee xàkkal si moom ba mu xamee fukki xat baayam dala ko jàng mu boole jàng ak sàmm di jàng alquran baayam kéemtaan la si alquran moom doomam ji kéemtaan la yàlla moo dogal ñoom ñaar ñëpp ñuy kéemtaan ci alquran mu boole liggéey ak jàng ba lu jiitu loolu sax dalaloon nañ ko génneexaat ko mu mel ni xel mi dafa tëju waaye baayam loolu jëlut defutoon ko benn problème ndax xam ne kii koy xam lay dox ba mu jotee pour mu dalal ko kenn mënu koo bind lu ko doy lu mu gis xam lu mu xam dootu ko fàtte kooku njàngam dana gaaw si diir fukki at ak juróom mu nekk kàng fóode xam si alquran lu kenn masta xam yàlla xamal ko saayar alquran xamal ko baatin te moo ko bind yàlla jox ko ci téere bi loo xamante ni
ñi xam téere bi ñoo nangul ne loolu moom rek la loolu nag moo topp njabootam moo tax moo waxoon ne yasir kitaaban li awlaadi wa wildatihim alaaji Moodu mii si la bokk yàlla yenkewal na ko téere bi lool mu koy def ci anam bu rafet moo waxoon ne abqi kitaabaka mahfuusan li wildatina xam ngeen ni kii si la bokk loolu yëpp feeñaan ne fii tey alaaji Moodu kontaan nañ yàlla na sa xol sedd yan yàlla sàmm la yan yàlla xaar la yan yàlla dëgëral la ñi mel ni yow yal nañ bëri fii ñi mel ni yow yal nañ bëri barkeeb Sidi Alaaji Omar Ndaw mboolem ku teew fii ñu ngi lay gërëm di la sant ñi ñu ko xàndoon ñëpp ñi nga tudd yëpp jaru tuddaat waaye bañ commencé ba léegi kenn wanewul teel kenn wanewul leneen lu mooy bëgg ak fonk Alaaji Moussa balaa mooy ñëw dana fekk ñëpp teew ñëpp di ko xaar mu ñëw ñu dundalaat suñu xol yi mu may ñu mën a korosante wu ab diir boo xam ne dañuy xool Alxuraan loolu rek dayoon na boole ko di ko liir loolu dayoon na boole ko da ko xam kon loolu yëpp njëriñ la doo xamante ni yàlla ñu ko may jaarale ko ci moom lii su ko Abibu niséroon te amul ko mel ni moom mën na am du sotti waaye Abibu ba mu amee xel mi moom itamit dox wax ba mu àgg ci Alaaji Moustapha mu nangu loolu xam ne loolu mooy ndonam mu nekk ci loolu amuñ lu mooy sant yàlla di ñaan yàlla lii mu sax te mu mel nii bëri mu wër ñi koy déglu te aju ci kër gi comme ni ko Alaaji Moustapha waxee ñoo xam ne lii seen mbir la ñun dañ leen fi nekkal ñoom ñu nekkal ñu fañ ne Alaaji Moustapha mii ak ñi koy taxawee ne leen nit ñi bàyyi xel ne nit ñi bàyyi xel site yi kuy toog fii diira weer di bëggal nit ñi ci Alxuraan te amee kër xamee njaboot dépense war la nit ñi waruñ lay seetaan la xaju ci yow balay weeru koor yu ñëwati ne nit ñi fexeex gàddul ko ndax lii muy def mu def ko ci anam bi mu gën a rafetee mu def ko ci anam bu mu gën a dalee xelam mu def ko ci anam boo xam fekk na ne mboolem soxlayu këram jeppandi na te mën nay ne kon ñu ngi leen koy yëgal di leen soññ ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci jand ak jaay te aju ci kër gi nañ jël lii dundalee ko loola di ci jàllale seeni mbir nit ñi xam ko ñu see dundal sit yi di ci dundal borom sit yi loolu mooy tax ñu am cawarte ñoom tamit di dem lii dafa am lu koy tax mu agsi ci yéen ñu koy seetaan te loolu ay dépense la kon nag kuy dépensé di la bëggal ci Alxuraan di la bëggal ci Sidi Alaaji Omar Ndaw di la bëggal ci njabootam amoo lu mooy delloo ko njukkal la nga koy delloo njukkal mooy jàppale site bi jàppale borom site bi jàppale kiy def tafsir kon ñu ngi ci soññ suñ bopp di soññ ñëpp balaa ñu say àggati insha allah nañ fexe mbooleem ñoom luñ bëgg fekk ne yemb na nga xam ne su ñëwee gën a mën a croissante wu jox ñu leer gu mat sëkk péri mu jaar yoon ak ni mu koy defee nii yan yàlla dogal ñu fekkee déwén balaay déwén mboolem luñ bëgg yan nañ ko am yan nañ yokk ci yàlla yokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla gën a dëgëral suñ cofeel ci Maulana Seydi Hadji Omar Ndaw xalifa bi Cheikh Mamadou Bassir yal na yàlla yàggal ko fi yal na fi yàggal lool te am jàmm moom mboolem njabootu Seydi Hadji Omar Ndaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. xam nga ñun ñii ñu yàlla defal dafa jafe mooy gis gëm nañ Alaaji Omar Ndaw te kenn fi ñun gisu ko si te ña ko gisoon fekkee jamono kenn gënuñu koy gëm kon ñun ñi am kenn xamul ah gëm nañ ko te gisuñu gëm koo xam ne xamuñ ci benn sikki sàkk comme que ñu ngi toog si xadram xam ne fii mooy xadram fi la daan jokkoo ak yàlla li mun ndax sami fii la ko daan dóoree tëj li yaay fii la daan rotee comme que ñu ngi fi toog war a tëj tafsiru alxuraan si biir yoonu koor kon daal occasion la pour ñaan te yaakaar naa lu ñu ñaan mun am kon na ñaan jàng ñetti salaatu faatiha yëpp ko yonent bi jàngaat faatiha bu sell jàng xuloog benn xatiya Alaaji Omar Ndaw ak njabootam def tawu suuf si barkeem yàlla faj ci xaaj
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا رسول الجميل وستر قلبها ولم يعبد بنيتي ولم يختم بها يا هزيم العفو ويا حسن التجاوز ويا سامي ويا متاب المصور ويا كريم الصفي ويا حسن المني ويا مكن عذراء ويا مبتدئ بدهم قبل استحقاقها يا ربي يا سيدي يا مولاي يا قائد رمتي نشهدك ان لا تسبحك تدخل ببلادنا ولا في النار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح اقوى لقب والخاتم ما سبق نازل حق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق العزيز صلاة تغفرنا بها اولها وتجزر وتخلق بها على اوسط وتحذر وتكوننا بها وليا ونسيرا انت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير كم أبرد مسجبا بالأمس راحته وأرتق قريبا من كلمة دمني من يهتني بك يا خير ولا صرفا والله حابس من كل مستقيم ومن تكون برسول الله نسلته من تقاؤ تلك جامعته اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله